alxames di 22 juin. atum 2023. d'ici une semaine incha allah daañu amal feetu tabaski. tey looy baaxee mbokk yi. imam tey alxames ñaar fan ak ñaar ci mois juin 2023 li ñuy njëkkee joxe imam mooy képp koo xam ne si ne da ngaa bëgg Bayre Njaay. Bayre Njaay bi nag mosuma ko fee joxe imam. mosoo ko joxe. lépp looy jaay rek boo ko defee sunu borom subhaanahu wa taala dana gaawal njaay ma lool. ba ci ki jaay màdd ba ci ki jaay borom kankaayiri bi borom. boutique bi ki jaay xar lépp. imam ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dool rek nga mën ko gaa yi di déglu Bayre Njaay bi li tax mu am solo lépp looy jaay boo ko ca defee wala boo ko defee suñu borom dana ko jaay dana jar ci lu gaaw da ngay bind wa samsi wa duhaahaa waaw ay boo bind zuy na juróom-ñeenti yoon waaw teg ca falammaa ra'aynahu akbar wa qata'na aydiyahunna wa qulna haazaa lillaahi ba ay ba jeex ca Yuusuf nga bind ko juróom-ñeenti yoon waaw kon ay boo bind ci wa samsi bindal suy na 9 teg ci aay bi wa xatax na aydi teg ci aay bi falammaa ra'aynahu akbar wa xatax na aydiyahunna wa qulna haazaa lillaahi bind ko juróom-ñeenti yoon noo ngi koy topp boo noppee nga jàmb saafara si wut parfum misk sotti ko ci imam saafara soosu looy raayoo lay nekk doo ko sangoo da nga koy raayoo waaye place boo toog wala looy jaay boo ko tiimee jaay ma jaay mi ji moo lay sonal lool lépp loo jaay mu jar macha allah 105.5 imam koo xam ne dañ koo takk xala moo xam soxnaam moo ko takk xala ngir ne daa bañ wujj léeg-léeg gis kun may soxna bu fa demee soxna sa takk xala waaye loolu li ci gën a gaaw mooy bàyyi na ci jàkk ja bu ñu dee fas summee ko def yaramu neen lem sa tubay toog ci kenn doolu mën a takk xala waaw ba kañ na ban mayee ba noppi ko doog solaa sa tubay mu doog solaa tubay kon kenn du ko takk xala moom nit ki bu nga ko takkee xala day bind juróom-ñeenti faatiha boole ko yuur giléem am na ci aws yi ñoo koy jaay boo demee jaay yuur giléem oustaz waaw jafe na de jafewul aws yi ñoo koy jaay lépp loo ci bëgg ñoo la ko jaay imaam nga boole ko juróom-ñeenti faatiha yi nga bind boo koy naan affaire yi bàyyi ca saasi laala waxuma la naan ko tey xaar ba suuf boo koy bàyyi muy dañ ca saasi àdduna bu tukki la moom wala sax nga bind wadduhaa wa layli izaa sajaa boo eggee ca ilan nga baam ko 7 fois wut reeni ñam bi wala xob yi loo ci am jàmb ko ci saafara si moom boo koy naan yëf yi di fecceeku macha allah di taxaw daa war a fecceeku de dëgg yàlla imam gàllaaju sàcc bii musuma ko fee joxe da ngay bind xunóot moom ngay bind benn yoon wut suñeel bu dee waaw nga jël bopp ba wala nga dem jënd bopp suñeel bu dee boole ko xunóot bi nga bind gas ko fi nga suul ko fi nga bëgg sàcc bañ fee jaar bu dee kër bu dee gétt bu dee place nga suul ko fa wallahi alazim sàcc bu ñëw noonu suñeel ba këpp ci paan def wala suñeel boo tëj di wër di tuñ du xam fu mu jaar sàcc bu ñëw noonu lay def kon loolu kaaraay nga sàcc la ba baax na ñeen ñi yor xar ak yor jur imam koo xam ne si ne da ngaa bëgg suñu borom mucc la ci paralysé boo defee li doo paralysé boo paralysé woon suñu borom dina la yëkkati boo paralysé gu doo paralysé imam mu joxe wala ma noppi jox ko boobu daa baax imam da ngay bind inna batsa rabbika la sadid 70 fois boole koog resul lëg wallahi la sim ku ko lekk doo paralysé jar na nga jënd lëg xam nga paralysé imam mooy benn cër du dox du fonctionné waaw loxo bi du mën a ngëpp tànk bi du mën a taali kon loolu yaakaar naa loolu la ko jaay boo bindee ay bi juróom-ñaar fukk mu jàpp kun boole ko resug lëg imam nga lekk ko imam paralysé doo ko def lëg sax firul na imam ndax xam nga ne cancer am na lu koy faj wallahi lazim barki alquran am na lu koy faj cancer menim du bind du maas baax na waaw maa ngi nuyu Serigne Abdou Samad moom Serigne Sohaibou Mbacké bëkk néegam sëñ Saliro suñ baay yi ñu bokk benn baay yaa ngi moom sëñ Saliro moom baayam ak sama baay ñu bokk benn baay sëñ Abdou Samad Mbacké men de sëñ Saliro mii di bëkk di taal sëñ Samad waaw moo ne ma Serigne Abdou Samad bi mu ne dem na France ci médecin bu nekk France li ma wax day leer rajo laa nekk médecin bu nekk France na ko tawat si ñuy wax cancer tam bari lool ci addina bi yéen seen réew moomu am na ci rab boo xam ne si ne da koy faj boo ci lekkee benn da nga toog 10 ans fukki at yoo xam ne doo ci cancer mu ne ko ban rab la mu taal ordinateur bi génnee ko mu ne ko léegi suñu ñeel la suñeel mel ni benn suñeel boo ko lekkee da nga toog fukki at doo cancer garanti fukki at la danga tax suñeel manqué nag ci réew mi xam nga maa ngi rajo antenne suñu njàng may dégg amaana sax seen émission mi may dégg amaana Baye Sall mi may dégg fukki at médecin bi nekk France moo ne ko rab wii génneel ko mu nekk suñeel mu ne ko rab bii boo ci lekkee benn da nga toog 10 ans yoo xam ne cancer du la ci dal di jàll imam
léegi dama rey fi rek lekk noonu. waaw rek togg ba mu neex nga lekk imam koo xam ne ngaa bëgg të imam nan ñu topp ci Xelcom TV rek. waaw imam mi sekkar yéen yor te yëpp dañ ko yéene bokk. waaw fi ñu la am na problème fi Sall waaw. imam ku bëgg të tëj kenn mun laa liggéey. waaw kenn mun laa catu. waaw kenn mun laa njabar. waaw imam bu bëggee të xam nga lu koy def lu gàtt la. saaru tabat yi daa bi la da nga koy juutal nag tàmbale min masari jëm kaw benn yoon ko fa bind boole ko xeeru dënn nga sangoo ko benn imam tëng tëj. nit mënu laa njabar nit mënu laa liggéey nit mënu laa takk xala nit mënu laa catu rab dine moom tëng moom jeexal na wax te tij tabat boo juutal def ci xeeru dënn sangoo ko benn mooy xeer yi ñu tiimee ci jàkkee yi yooyu xeer ndaw yi imam ku ñu woo police war laa atte war koo atte do waaw koo atte imam waaw imam xam-xam jege na dafa làqu daa làqu imam gis nga nagu dëj waaw nga am sébrin ma waxal ko ci complication bi la nit ko yut wallaahi maasim kenn du la mas a atte kenn du la mas a atte waa ji sax yow boo demoon moom du ñëw boo demoon siis bi lu la war a atte wala commissaire bi la war a atte wala ki la war a atte nu mu war a doon mu xam bi procureur day jekk-jekk lem kayit yi delloo la ko waaye wallaahi du la mas a atte waaye moom bu fekkee nag moo tooñ nag même bu tooñee kenn du ko atte moo tax bii joxe ko baaxul wax dëgg yàlla waruñu woon a joxe waaye joxe na woon waruñu woon a joxe imam waaw ki nga xam ne ki nga xam ne sàkkaraam dafa tuuti. loolu musiba la de. imam moo tax xam-xam dafa yomb imam. loolu ñu naan tuuñ. waaw sàkkaraam dafa tuuti. waaw wala muy gaaw a daanu lool. waaw wala sàkkaraam dëgër. waaw moom du bind du maas. du bind du maas waaw. gis nga imam dayu mbaam yi ñu romb. waaw dayu mbaam. waaw wut ko. waaw wut géere su mbët. géere su mbët. tu nga toog tey yu garab la ñuy wax ay géere su mbët ay géere su jël dayu mbaam mi. waaw. tuuti ko ba mu nekk sungo nga gërës mbëtt gi menacé ko mu koy diw ci awraam wallaahi naasim juróom-ñaari fan du ko am awra nu mu bëgg awra toll ko mu noonu lay toll bu bëy wut awra dande ba la jël ko ba bu solee tubéy di tuub ak li si tam mooy xool rek kon loolu ñi nga xam ne si ne seen awra dafa nooy wala seen awra dafa tuuti nit la koy sama awra daa tuuti wala sama awra bu ma see sama xam nga daanu ci biir du dëgër na wut nefere mbaam gërës mbëtt jaxase ko di ko ci diw 7 jours laa la may awra yi dëgër këcc gërës mbëtt moom fu ñu ko mën a jëlee aw sa aw si ba tey ñoo koy jaay imam waaw ku bëgg ubbeeku ci waaqe waaw man kay bëgg naa borom xam-xam yëpp d'accord na waaqe moom mooy seef waaw man bëgg naa ko waaqe imam dafa am ñeenti xasim yu ci nekk waaw imam te wajee rof galgal man de damay bañ a wax ñu ŋànkati ma imam waaqe bii nu mu tuuti xaalis yaa jël sa initiative bopp sama yoon nekku ci ku ma yóbbu laay bañ ak ku ma wax baal suñu taal tey bi nga ñëw am ku la woo ne la am na ko waxee nee la ci or baa topp ci tataay naan neen imaam ne bàyyi boo nee na rof galgal mën na ci rof galgal léegi nag man waxtuma dara nee naa ci yàlla ko xaar ba joxe ko rek ba day ci des ma boo nee nañ dem man la ay wa nañ toog mën naa ca imaam waaqe ñeenti baati asim ñoo ci nekk da nga koy wérd rof ci galgal rof ci galgal na ci rof galgal boobu imaam ubbeeku am doole la ko xaalis të dama ne doo ko def juróom-ñaari fan te dajaloo xaalis sa loxo. waaw te gars yi bu ñu dajal tamit gars yi nañuy woote na. waaw boobu nañ ci rof galgal. mais gars yi bu ñu dajal tamit nañ ciy wéef. waaw boobu moom nañ ci rof galgal. imam ku bëgg kiis xel mu neex rawat na élèves yi jàng. bindal wala tajaalu lillahi andaadan ko ngay baamu 7 fois juróom-ñaari kayit day nekk. kayit bu ci nekk waaw kayit bu nekk nga baamu andaadan 7 fois. nga tàmbale ko bisu alxames nga xooj benn naan. ba juróom-ñaari fan mat insha allahu taala loo jàngati doo ko fàtte te suñu borom daan neex sam xel ku bëgg doom te la moo xam ci ku góor ki la imaam moo xam ci ku jigéen ki la moo xam ci yéen ñaar ñëpp la moo xam ku góor ki ba ci ndoxam moo baaxul imaam bii nañ ci rof galgal bii bés ma fay joxe imaam même bu dee ci ku góor ki la wala même bu dee ci ku jigéen ki dong la wala bu dee ci ñoom ñaar ñëpp lii bu ko defee suñu borom dana ko may doom insha allahu taala xaar ma junj ko boo léegi ñu rof ci galgal. ça n'est pas de vous. waaw imam. yow la rek. da ngay imam da ngay bind allahumma salli ala al mawsuuf bil karimi wal juud juróom-ñaari yoon. waaw. bind xaala innama ana rasulu rabbika li ahbilaka xulaaman sakkiyan bind ko juróom-ñaari yoon. waaw bind rabbi laa tasani farda wa anta xayri waarisiin fukki yoon ak ñaar. 12 fois nay leer. salaatu fatiha fukki yoon ak ñaar. ku góor ak ku jigéen ki ñoom ñaar dañ ciy naan. bala ñuy ànd dañ ci naan bu doon ko góor ki moom la ndoxam baaxul ba mënut a ëmbal ku jigéen ki wala ku jigéen ki bu ëmbee day tuuru wala ku góor ki wala njaanam mu am problème insha allahu taala suñu borom dana leen may doom ci du gaaw imam
koo xam ne si da ngaa bëgg a toj dëddale. waaw dañ laa dëddale ak soxna si dañ laa dëddale ci place ba mënoo xëy si. waaw dañ laa dëddale nangam wutal ñaari xobi poftan wut say kawas yu baax imam bul wax kenn dara. solo say kawas jël sa xobi poftan dugg ci biir fanaanoo ko benn fan. boo xëyee suba wut xobi dóobaal bind ci biir fàllaxi wutaat benn xobu dóobaal bind ci biir naasi. jël benn ñaari xobi poftan yooyu nga soloon benn bu ni mi ngi bind ci fàllaxi naasi sangoo ko léegi dëddale gi day toj léegi. bu doon jigéen mu ko def borom kër ba mu koy daw mu bugg koo gis wala bugg ta axanaan ci moom. bu ko defee day dañ insha allahu taala ci dañ bu gaaw a gaaw. mu mel ne am na yeneen desoon waaye comme que temps bi jeex na kon day daal di yem foofu rek imam insha allahu taala bu ko defee bëggoon nañu am may li nga xam si moo ci wàllu examen yi ñi def examen moom it loo xam ne si ni boo ko defee suñu borom daan la ko may waaye boobu nañ ci rof kargal ko soxla nañu woo ci 816 51 24 incha allahu taala yooyu ñu rof galgal moom waaw moom moo commencé wane sama bopp 816 51 24 wala 922 52 53 yooyu yëpp suñuy numéro boo ci woo rek da nga jot incha allahu taala di fàttali bu leen fàttali di abonné ci ST Média TV mooy site internet bi nga xam ne moom ngeen di am muy jàllale émission bi en direct waaye tamit di teew di abonné ci Xeltu TV Sa Touba Mourtala Sow Sa Touba TikTok bi Xeltu TV TikTok yooyu daal nañ ci abonné di ko partagé tey abonné ay ñu ngi koy jaajëfal Serigne Saliou Lo ci seen émission mag bi nga xam ne mooy Majaalis Saalihiin lay ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool mën nga ko seetaan jaajëf